problème amati na de. luy problème bi. yow yaay problème bi mooy yow góor nga wala jigéen. doo xippi xam nga ma yow. man kay xawma la moo tax ma laaj la ndax góor nga wala jigéen yow mi di sukk ak lu ne nga def ko. waa xale koy def. waaye loolu mag ñi sax mun nañ ko def mu naan lan. da nga am fitu def loolu yow. waaye loolu ñëpp ko mën bu ñu sonal waay. wàccal si tànk yow. wàccal si tànk yow ba pare. uy sama ndey yow mii xanaa mbër nga. man du ma mbër de. waaye yow mbër nga waay. waaye du ma mbër waay. waaye yow yaa ngi nobante. bu lu neex. waaye sa far bi nan lay dundee ak yow. ah sama copain damaa bëgg nag mu bëgg ko ñu àndi di bëggante dunu mbëggeel ba doy waa ca mbëggeel ba ñaanam mu takk ma sax. waaw wuy ma yéen a ngi mbollante mbolli. lu neex. waaw mbolli nuñ koy defee sax loolu war naa neex de. mbolli sa kaw la rek. waaw soo leen wéetee loo koy wayal. ni ma la bëggee. ah góor gi déwénati ñu ngi lay baalu àq. di wax ñëpp déwénati macha allah. waa an sa aaw bi. kii mooy aawa bi. ana ñaareel bi. ñaareel bi. waa ñaareel bi nag doo ko wax mu ràcc ci kanamam gii nit ñi gis ko. sa kanam bi doo ko génne doo ràcc fi yow. doo ràcc fi sa kanam bi macha allah. waa mais wool keneen ki mu ñëw. yow yow kaay fii nii yow. waaye woo ko mu nekk foofu naan yow. non kaay fii nii nga ne ma yow. kaay nii. waa léegi ma xoolaat leen ñoom ñaar ñëpp sa aaw beeg sa ñaareel bi. macha allah léegi kii mooy aawa bi. kii mooy ñaareel bi. wax leen ñu wax gaa yi déwénati leen. wax leen gaa yi déwénati leen. waa kii moom xanaa mënul wax doo ko wax mu wax. waxal déwénati. keneen ki tamit na wax. waxal déwénati yow tamit. waa kan moo si maam jaara. kii mooy aawa bi kii mooy maam jaara. keneen ki kan la. kii mooy Mariama. yow nag yaa siy kan. man maay Serigne Hamadou Cissé. waa kii jooy moom kan la. sama doom baa ngi noonu di jooy rek macha allah.